asalaamaaleykum ana waa kër gi alaaj suluk nu mbaɗɗaa na nga def Pulo ça va maa ngi si jàmm bu baax. waa yow ko nanan me leegal ngal lu may dégg si koñ bi dégg la wala dégg naa dañ laa agressé nangu si 200 000 ñeent fukki junni ujun naa ji capan nay coo Pulo waa koñ bi mën nañu nettali affaire bi démb la tey rek ñëpp yëg ko. waaye yow alaaj suluk Njaay fu mu nekk loolu ñëpp yëg ko yow unku yi sax yëg no bi may ñëw léegi ñaari gumba laa room ñu koy waxtaane ay gumba coo kon yàqu naa yow siiw naa si koñ bi. yow toogal foofu mu naan siiw naa yow bi nga siiwee day tey te dégg naa sax ñu naan 200 000 yi ñu la agressé moo nekkoon si njëgu karu tabaski ak soble bi ak buum bi ak booy bu ñu sang nga nekkal leen ak omo. waaw Pulo si yow laa doon ñëw pour jënd xar mais ana xar yi ñoo ngi fa dooma lebal benn bélier ba tabaski passé. lebal kalaatumu sa boru tabaski daaw bi ay junni 4 000 5 000 nga ma ko doon fay ba léegi sax desal nga ma 11 800 loolu arrangé wu mu duma la lebal. Pulo mon ami soo ma seetaanee du baax de ginnaaw yàlla ak yonent bi yow rek laa yaakaar ci tabaski bi. waa baax na dinaa lebal kar waaye à une seule condition. nangu naa Pulo loo wax bëgg naa. tey damay dem Fuuta jëli suñu kar yi des foofu pour ñëw jaay ko dem bëgg nga ñëw fanaanal ma si place bi garder ko nekk gardien nii. su ma la gardelee xar yi rek nga lebal ma benn waaw waaye indaaleel jaasi de booy ñëw indaaleel jaasi de sooy garde kar yi foog nga yor gànnaay koñ bi wóorul daa bëri booy jubul. T'inquiète pas Pulo je suis un ancien combattant et j'ai toujours mon maqdoom dinaa ko indaale inshallah. waa baax na maa ngi ñëw dem tey si ngoon 5 heures ñëwoon sama place naa la kaar balaa maa dem jox la warga suukar bu bëri nga naan foofu ndax doon nelaw te bul fàtte sa pistolet maqdoom boobu ñu inscrire matricule kër. ok Pulo inshallah 5 heures pile mooy capantati dinaa ñëw. Alaaji Suluxu Njaay ancien combattant matricule 259 F 1030 en avant commandant. asalaamaaleykum ana waa kër gi alaaj suluk nu mbaɗɗaa na nga def Pulo ça va maa ngi si jàmm bu baax. waa yow ko nanan me leegal ngal lu may dégg si koñ bi dégg la wala dégg naa dañ laa agressé nangu si 200 000 ñeent fukki junni ujun naa ji capan nay coo Pulo waa koñ bi mën nañu nettali affaire bi démb la tey rek ñëpp yëg ko. waaye yow alaaj suluk Njaay fu mu nekk loolu ñëpp yëg ko yow unku yi sax yëg no bi may ñëw léegi ñaari gumba laa room ñu koy waxtaane ay gumba coo kon yàqu naa yow siiw naa si koñ bi. yow toogal foofu mu naan siiw naa yow bi nga siiwee day tey te dégg naa sax ñu naan 200 000 yi ñu la agressé moo nekkoon si njëgu karu tabaski ak soble bi ak buum bi ak booy bu ñu sang nga nekkal leen ak omo.